social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyee Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na mel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy développement santé ak social tàmbalee ko ren ci wàllu mbay am nañu ñetti gox ci réew mi yu wuute fas fa yéenee bay ay xeeti mbay yu wuute am nañu suuf sa luyee nañu matériel ba faggu nañu jiw wa li ñu soxla ci dépense yu mën a yéwénal liggéey bi ñu ko xoolee bu doon ñetti xaaj la jot nañoo am ñaari xaaj ya ñuy soññi bépp membre social Majmahun Nurayni wala bépp soppe bu fekkee joxe woon nga ñu ngi lay sant di la gërëm tey sàkk soo ko mënee nga joxewaat ku joxe gutoon mu joxe am na it beneen xeetu jaayante buñ tuddee jaayante kaar bi ku mën a dugg ca biir ba àgg moo nu gën asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli yi siifur social Majmahun Nurayni communication tey ji àndoon délégation ñi nga xam ne ñooy yor wàllum mbay mi nga xam ne mooy social Majmahun Nurayni social bi nag bu ñu ko waxee mooy bànqaas bi nga xam ne ci biir dongay tarbiya la nekk di dimbalante ñu koy wax social bànqaas bi dimbalante bii nag amoon ay taxawaay ci at mi yëpp ñoom ay taxawaay yu am solo ci événement yëpp te loolu lépp li ko waral mooy dimbalante ci kenn ku si nekk li nga ëppale sa morom wala kenn ku si nekk sa morom bu amee yitte dongay tarbiya Serigne Saliou yi taxawal ko ci njiite sëñ Mahamadan jiite sëñ Assane ak secrétaire général ak ñi nga xam ne ñooy communication beeg waa CDK ñu ngi dañ si ñëw incha allah mu doon bànqaas yu am solo te yaatu. ñu fekk si ñi nga xam ne ñooy wàllum mbay mi ci njiital Serigne Saliou ñu fekk si leen woon ci tool bi nga xam ne ñu ngi ci Xelkom tey jii nag ren ji ñu amoon fii waar wu am solo woo xam ne dañ ko bayoon te loolu lépp jubluwaayu mooy gën a yokk koom-koom bi waaye gën a yaatal li nga xam ne mooy lal social bi ndax bu nee social Majmahun Nurayni ci dongay tarbiya Serigne Saliou yi bu ne gisee ci wàllu mbay war nañ cee gën a am yaakaar waroon ñu gën a xam ne luy soqale social bi rek moo waral mbay mii nii tey jii nag ñëwoon fii ci tool bi donc seet si noonu gisee image yi di tool bu am solo di toolu gerte bi naam ba yeneen tool yoo xam ne incha allah dañ ci àgg waaye tey jii ci toolu gerte bi lañ nekk fii ci Xelkom di tool boo xam ne nii lañ gisee image yi di tool bu am solo ci liggéey bi nga xam social bi ñu ngi koy amal te jubluwuñ ci lu dul rek gën a yombalal nit ñi ba képp koo xam ne ittiwoo nga dara ci sa yaram wala ittiwoo nga dara ci loo xam ne ci social lay jëm social bi def ci loxoom ba nga xam ne kenn du nottati te tëj ko nag mu jëm ci nit ñëpp kon daal social la wax leen tey li la indi leen ci biir tool yi nga xam ne mooy toolu gerte yi ñoo leen image yi incha allah bu ko defee dañ fekk jëwriñ ji ñu fekk mooy sëñ Saliou Gningue dina ko jox kaddu moom it mu leeral ñu taxawaayu social bi ak mbay mi fi mu toll ak fii li ci des ci mbay mi ana lan mooy programme social bi sëñ Saliou Gningue bu ko fi mën a jox kaddu gi bu ko defee incha allah après sëñ Xaadim Seen ak sëñ Pape Diop ak sëñ Seydina képp ku si jëlaat kaddu rek gën a leeral li nga xam ne moom lañ bëgg te mooy gën a leeral li nga xam ne moom lañ bayoon te doon laaj boo xam ne social da ko woon laaj jëmale ci wàllum àll bi ñu ngi ko bay buñ bayee ba mu toll fii nag war nañ ko saytu xool mbay moom ana nu mu muccee ayib ak nu mu mel yaakaar naa ñoo ko siifirandoo ci image yi noonu ñu ko gisee kon incha allah ñu wax sëñ Saliou mi nga xam ne moo jiitee wàllum mbay mi kaddu gi sëñ Saliou ñu ngi bisimilah. asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne bi yéen a fi ñëw ci tool yi muy waa social Majmahun Nurayni ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ñu àndandoo ci délégation boo xamante ni mooy ñi nga xamante ñoo yore wàllu mbay mi ñu ñëwoon doon seet si tool yi ngir xool ba xam wan waxtu lañ ci war a mën a jublu ngir deqi ko ñu àndoon nag ñun délégation bi ñëpp ñu ngi nii kenn ku ci ne des na tudd sa tur incha allah bu ci suñu Xaadim Seen àggee li ñu jublu nag ci wàllu tool bi mooy yokk social bi ngir mën a dimbalante ci sunu biir ndax dërëm yi ñu daan laaj ak ñaar dërëm yi dafa xaw a mel ni lu xaw a diis ci ñun lool ñu bëgg cee yokk nag am mbay mooy lii nag mooy tool gerte bi bay nañ fi ab une tonne bay nañ yeneen tool itam yoo xam ni 6 hectares yoo xam ne ma nga belal yoo xam ni mboq la ak bësi dem nañ Geloo rek tam def fa 4 hectares yoo xamante ne ñaari xaal la ñaari bësi la bu ñu jógee fi incha allahu fas yéene nañ faa dem xooli ko moom itam fas yéene leen ko bu soobee yàlla ñun délégation bi dina am ñun tànn ñu dem xooli tool booba ba xam lan moo ci xalaat daal ndax bàyyi nañu mbay toog di xaar yàlla nu mu ko yeggalee daal la ñuy ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Sëñ Tuubaa
ñoom nag wax dëgg yàlla sant leen ak gërëm leen ndax it danoo yor seen i yitte yor seen i kër te dañ koy bàyyi àndandoog man ci tool yii te am nañ ay yitte am ay kër am ay gone ca saw ne jógal ñu jóg ñi ñëwut itam danoo am ngànt moo leen teeñu waaye amoon nañu yéene ñëw ñun ñi nga xam ne ñooy la wàllu mbay mi daal ñëpp lañu maase sant ci seen taxawaay ak seen gis-gis wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool jërë ngeen jëf. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa mbokki social Majmahun Nurayni ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di balaax tey ñaan tey sàkku ñaan yàlla di ñaan suñu bon defal ñu ndimbal ak tawféex ba lii nga xamante ni moom lañ tàmbali nii ñu àggale ko ak jàmm comme ni ko sëñ Saliou ñu ngi waxee rek daa bokk ci bànqaasu Majmahun Nurayni mi nga xamante ni bii moo tënk njabootu sëñ Saliou gi. léegi nag lii doon social boo xamante ni bii dañ koo def ngir dimbalante suñu biir bañ nañ ko ba wa taawunu alal birri wa taqwa lañ ko tudde te day mel ni maanaam al birru ak taqwa lu ci nekk maanaam mën naa wuutu moromam day mel ni lu ci ñëw rek li ci des mën naa fekk si moromam incha allah ba tax na ci loolu la ñuy dox ñu nekkoon ci loolu di ci liggéey di ci dimbalante képp koo xamante ni bii suñu borom dogal na ak wéradi dal la wala yi aju ci yooyu yëpp. bu ko defee maanaam ñu di la dimbali léegi nag jamono yooyu dañ daan dajale ab xaalis di ko joxe ngir dimbali yu demee ak jël lu mel ni li ñuy wax kaar bi maanaam jékki-jékki woote daal ni ku ne na lu waay am na ko joxe ngir buñ ko dajalee mu mën a jariñ dara ngir dimbalee ko nit wala ay nit ñu xalaatoon ni nag loolu def loo xamante ni day jur xaalis day jur alal moo gën a gaaw loolu moo waraloon ñu def tool yi tàmbali ko ren ji defe naa comme ni ko Serigne Saliou ñu ngi waxee mooy jiitu tool yi bay fi lu mat une tonne gis ngeen mooy tool yi ñu wane nii wax dëgg yàlla macha allah bay nañ ko niñ ko war a bayee comme ni mu ko wax tamit xaar yàlla mu àggale jàmm deqi ak bàcc moo ci des te wax dëgg yàlla yaakaar na yàlla bu yaakaar tas li nga xamante ni bii moom lañ ci jublu tamit lépp mooy liggéeyal Serigne bi ci wuutu ko ci dongaam yi te jàpp naa ni deful lu gën a kawe loolu ci kaw suuf fi ñu toll nii lu waaye mën a liggéeyal Serigne Saliou jàpp naa ni wuutu ko ci njabootam gi moo ca gën te yaakaar naa njaboot gi mooy njabootu boppam gi nga xamante ni bii ñoo nekkoon ci daara yi loolu mooy sababu def tool yi ñoo ngi ñaan képp ko gis daal nga xam ni lii mooy sababu si liggéey bi képp koo xamante ni bii tamit mën nga cee jàpp ñi ngi tàllal ñëpp loxo jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki social Majmahun Nurayni yëpp di leen siyaare bu baax a baax di rafetlu bu baax jéego yi nga xam si suñu jëwriñ yu baax yi ànd nañ ko ñoom tey ñëw fii ci Xelkom seet si tool bi nga xam si waa social Majmahun Nurayni ñoo ko fi taxawal ñu ànd feek jëwriñ ji nga xam si moo jiite liggéeyu tool yi di Serigne Saliou Ñing ak suñu jëwriñ ju baax ji Serigne Sidina Diagne ak Serigne Samba Diaw ak Serigne Pape Diaw ak Serigne Mour Seck ak Serigne Abbas Ba ak Serigne Abdoulaye Ndiaye ak Serigne Ndiaga Sall ànd feek waa communication ci njiital Serigne Cheikh Touba ak Serigne Massamba Lo ñoom ñoo ànd tey jii ngir ñëw ci tool bi ngir wan ko mbokki taalibe yi ñu xam ni kat social Majmahun Nurayni liggéey bu yaatu la waaye nag ku ne xam ne social bi ni mu tàmbalee woon ci ni ko suñ kilifa yu baax yi tàmbalee woon ñoom sëñ Sidina Diagne mi nga xam si ñoom ñoo fondé woon liggéey bi ngir tàmbalee ko woon ngir liggéeyal sëñ Saliou ci njaboot gi social bi nag ma ngi tàmbale woon ci weeru dee kenn ku ne war a dagg 1000 francs at mi di 12000 loolu moo doon social bi ci biir liggéey boobu nag ay gaar daan am ñu daan taxawal kaar bi ni ko sëñ Pape Diop waxee di dimbali mbokki taalibe yi waaye loolu lépp rek ak tàmbali la woon ndax ku ne xam na ni laaj di dimbalee ak tàmbali la rek biñ demee ba dugg ci biir liggéey bi ci lañ dem ba xam ni lii nu am yéen a koo liggéeyal Serigne Saliou ci njaboot gi faaw ñu defal taxawal investissement ci suñ biir ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ndax ndimbal li dafa yaatu ndax social bi ma ngi taxaw ay malade ma ngi taxaw ay nit ci ay dëkkuwaay ma ngi taxaw suñu magi taalib yi nga xam si xëy na seen doole bareetut yàlla dénku leen njaboot gu leen mën a taxaw social baa ngi taxaw ci ñooñu guddeeg bëccëg mboolem fu ab bëtum ndongo xonge rek ci biir réew mi ak biti réew social bi ma ngi ciy taxaw di ci jàppale njaboot gi biñ demee ba liggéey boobu nag diis si biir social bi ci lañ fas yéenee taxawal benn investissement boo xam si dañuy def ay taxawal ay liggéeyukaay loola nag dañ ko tàmbalee tey ci mbayum ren mii moo tax ñu ñëw fii fi Xelkom bay fi ab une tonne gerte ni ko sëñ Sall ñi nga waxee bay nañ geloor xaal ak mboq bay ko belal ku sëñ Abdou Lahad Guèye
tool bii nga ñu ànd ñu wan si leen ko tey nag mooy tool bi nga xam si moom lañ fi bay mu toll ci une tonne gerte comme ni ngeen ko gisee noonu la tool bi mel suñu borom def na ci tawféex yàlla dogal na booyut gerte gi meññ na naat na ñu ngi ñaan suñu borom àggale ko ak jàmm te ñu xam ne nag tool bi lépp lu war ci àggale gi rek nañ xam ni comme ñun ñoo ko tàmbali woon ñoo koy àggale ndax lii ñu gis fii li muy yaatu ak li muy rëy dërëm yi mbokki taalibe yi ñu laajoon ci kaar bi ba taxawal ko moom moo nekk nii tey jii kon lii rek ab junj la waaye ñu xam ni tool bi nag niñ ko tàmbale woon noonu lañ koy àggalee ñu jàpp ni tool bi ñoo war a dajale alal juñ ko àggalee ñun ci suñ jëm ñoo war a taxaw fii ci tool bi ngir déq ko tar ko naaf ko bàcc ko jëri ko yóbbu ko ci dëkk ba nañ xam ne loolu ñun la war te jàpp naa ni loolu buñ nee ñun la war loolu du doon li kenn di sikki sàkk ndax xam nañ ne lii lépp lu fi waay def rek defoo ko ngir sa bopp da nga koo def ngir taxaw sa mbokkam donga te jàpp naa ni ko sëñ Pape Diop waxee ñun lépp loo xam si ñu ngi koy sàkk ci àdduna ci ngërëm loo xam ne si ngir xenc ci barkeb Serigne Saliou ak liggéeyal ko la dara jiituwu ca liggéey boo xam ne si dañ cey taxawu mbokkum ndongo mu amee jafe-jafe wala taxawu ca gone gu amutub liggéey wala taxawu ca mag mu néew noole te amutul njaboot gu ko jàppale loolu yaakaar naa liggéey yëpp a baax waaye loolu benn féetuwu ko ci kaw lii nag ab tàmbali la ci rek ñunoon nañ ko gaaral mbokki taalibe bi ñu gis ko bañ àgg ci déq ba ak jàmm ñu waajal déwén ak jàmm incha allahu ñu xam ne social bi moom lii rek lay jëriñ biñ koy sos taxaw ngir dimbali suñ bopp nga xam ne ci àdduna ni ñu ko daan waxee rek sëñ Saliou dañoo yar fam ñu war a yare ñu dikkaat nekk ci àdduna nag dafa am na ko yàlla binde muy lii gaar doomu aadama yi mooy gaar ñëpp lii gaar suñu ñu demoon daara ja ak ñu demul daara ja ñenn ñi la muy gàllankoor yi àdduna ak jafe-jafe léegi nag àdduna nag moom nii rek lañ ci taxawee àdduna duñ ci dem par kenn faaw ñu lëkkaloo ko doon mboolo li sëñ bi def ci ñun ci xam-xam aku kàttan ñu boole ko ngir taxaw mën a jàmbaar àdduna ndax sëñ Saliou suñu jàmbaar ji fii ñu taxaw tey jii bokk na ci li nga xam si patrimoine sëñ Saliou fii ñu taxaw nii tey jii sëñ Saliou woo ko moom di woon jàmbaar joo xam ne si lu ñu taxawal na ko ci àdduna kon nag bu dee ñun ñoo bàyyi ko ci moom tey jii buñ taxawee fii tey jii ñoo bay tonne gerte nañ xam ni kon loolu dañ doon essayer rek kon jàpp ni kon déwén war nañoo bay 20 tonnes gerte ndax comme sëñ Saliou mi ñu yar ci dundam moom moo nekkoon premier cultivateur bi nga xam si moo jiitoon ci mbay ci Sénégal ba ñëpp nuwuloon ko xamoon ko kon nag yaakaar naa bu ñu nee ndongo sëñ Saliou ñoo taxaw fii tey jii kat ngir tàmbalee tonne gerte ngir essayer mbay mi kon loolu ku ne xam na ni li ñuy wax ni jox nañ xale gi ka ko yettoon la kon day mel ne fas naaru góor woo yar ba mu suur boo nee ko doxal rek ngir mu dox loolu dana ko war a yomb ndax lii ñuy nekk ci lañ judd ci lañ yor bañ toll nii kon ñun jàpp nañ ni tey jii ci Sénégal état du Sénégal buy xalaatati am mbay ci àdduna sax waa kër sëñ Saliou la njëkk a xalaat ngir sëñ Saliou li mu taxawal ci wàllu mbay loolu nag nañ xam ne ñun mbokki taalibe yi ñun ñëpp ñoo ko seq bokk ko muy waa diaspora beeg waa Touba waa fépp rek mboolem fu mu doon nga sëñ Saliou nekk rek na nga xam ne liggéey bi am na lu la ci war te mbir la moo xam ne si buñ ko taxawalee jàpp ko ci nañ jàpp ne lépp lu ñu doon jooy ci àdduna ak lépp lu ñu doon jàmbat ci wàllum santé ci wàllum jàngal xale yi yar leen dimbali gone yi amatul liggéey ba ci suñ mbokk ndongo yi nga xam si ña nga nekk ci daara ji di suñuy rakk ak di suñuy doom di suñuy jarbaat yi fa nekk ëllëg war a jógee ci daara ji tey ñëw wàccaar ci suñuy loxo ñu wan leen àdduna dimbali leen xàllal leen yoon yi bañ mën a taxawal seen bopp ndax ku ne xam na ni àdduna dëgg la Sénégal fii niñ koy waxee maanaam diina ji amut fooy lal sab dara ñun la doo fi jullee kon benn gàllankoor moo fi gàllankoor doomu aadama muy wàllum économie bi doxut nga xam ne ci la wàllu santé bi aju ci la dund bi aju ci la lépp aju loolu nag day mel ni war nañ cee taxawante jàppalante ci suñ biir te lii rek mooy yoon yi kon ñu ngi saw ñu mbokki taalib yëpp ñu gën a jàppaat ci social Majmahun Nurayni taxaw ci bu baax a baax kenn ku ne jàpp ko sa liggéey bopp sa alal bopp te ñu xam ni lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal ndax dërëm la boo xam si képp ku koy joxe yaa ngi xalaat joxe ko waaye fas yéene woo mu dellu si ñun kon loolu liggéeyal yàlla foofu la mën a yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf mbokk yi na ngeen déggee kàddu yooyu la ñu leen indiloon ci seen communication sociale Majmahun Nurayni àndoon ak groupe Khelcom communication ak cellule communication Kër Sëñ Saliou gépp du dara lu dul rek yaatal ak di wane li nga xam ne moom la social bi di liggéey te loolu mooy mbégteem donga yëpp wala mooy mbégteem képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci biir social bi incha allah noonu ñu ko limee yeneen tool yi ñoo ngeen déggee kàddu jëwriñ yi dañ ci ànd ak ñoom ci yeneen jamono bu ko defee rek kon tool bi fii mu toll lañ leen indiloon ci kanam tuuti incha allahu bu ñu demee ba toll ci wàllu noppi yi dañ leen indilaat la leen li ngir lépp muy li ñu waxoon ne laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam loolu mooy liggéey social bi bu ñu taxawalee kaar beeg yi ci aju yëpp rek ngir bëgg caisse sociale bi am dara te caisse sociale bi am dara mooy yitte yi di saafara comme ni ñu ko bëggee seen communication loolu leen indiloon ci biir Khelcom ci tool yi
jërë ngeen. social Majmahun Nurayni dañoo fas yéene dugal seen loxo ci biir développement Sénégal di sumb ay liggéey yu mag di créer emploi feeñal manoore ma ñu jëlee ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké te fas yéene def ay jaloore daañu ci wër réew mi di ko waxtaane social Majmahun Nurayni ren dañoo sóobu ci wàllu mbay li ko tàmbalee ci gerte ak dugub bi suuna ak saaño ak bësi ak mboq danañu bay xaal ak lépp lu aju ci mbayum noor te am nañu yéene sóobu ci wàllu càmm li ko tàmbalee ci ganaar ak bëy ak xar ba ci nag ak gëléem social Majmahun Nurayni nag nawetub ren bii jot nañoo songu ñetti tool tàmbalee ci seenub liggéey ren am nañu suuf sa luyee nañu matériel ba faggu nañu jiw wa li ñu soxla ci dépense yu mën a yéwénal liggéey bi ñu ko xoolee bu doon ñetti xaaj la jot nañoo am ñaari xaaj ya ñuy soññi bépp membre social Majmahun Nurayni wala bépp soppe bu fekkee joxe woon nga ñu ngi lay sant di la gërëm tey sàkk soo ko mënee nga joxewaat ku joxe gutoon mu joxe am na it beneen xeetu jaayante buñ tuddee jaayante kaar bi ku mën a dugg ca biir ba àgg moo nu gënal ku mënta dem mën ngaa yóbbante lépp lu leen waay jox ñu defal la ko ci te seen yéene ak seen i mébét mooy jàppale ndaw ñi ba ñu mën a am xëy te dimbale bépp dongo bu bokk ci mbooloo mi te suñ borom dogal ay jafe-jafe dab ko social Majmahun Nurayni di tàllal nag loxob jaayante ci bépp dongo wala bépp soppe kilifa diine wala kilifa aada boo xam ne développement Sénégal ñor na la social Majmahun Nurayni engagé wu na pour taxaw jonn ku ci bëgg ay leeral 77 431 54 54 numéro bii orange la firi la lépp lu ci bëgg a xam boo ci wootee daañu la ko xamal lépp lu ci waay def itam dana agsi ci mbooloo mi social Majmahun Nurayni delluwaat na ci mbay bëgg sàmm nag ba ci xar ak gëléem ganaar ak ci béy social Majmahun Nurayni ndaw yu xel lu taxam jaar ci daara ñoo lëkkaloo ngir liggéey ba xëy ami ndam social Majmahun Nurayni ndaw lu xam ame yar boole jom ak njàmbaar yàlla mën na koo may cër social Majmahun Nurayni donga yépp a ko naw seen xalaat rafet na te seen jëf yi rëy na seen yitte ñaw social bi woote na jaayante ngir liggéey ko ñor ak di dimbalante ci njub sàmm diine taalibe ngor social Majmahun Nurayni yàlla na ngeen dund wér yàlla yokk seen xéewal dox ci seen digganteeg lor la qualité fait la différence